politique bu salté bi nga xam ne c'était benn boo ko yàqee indi na ko fi jaxasa askan wi boole ko maanaam nit ñi maanaam ci boppam mel ni maanaam yor suñu réew ba pare yore ko maa tey yow boo liggéeyee ba pare mayoo nit ñi jàmm ku wax nga tëj moytul ma xam nga tubaab li mu gën a ragal mooy nit ku noppi parce que nit bu waxee sax di nga xam lim nar mais nit ku noppi day jëf yaa ngi dégg di comme max nga xam day jekk sa garab gi daanu fekk max na ko bay bëgg dee mooy coalition benn bokk yaakaar réew mi ci boppam ngacc na ko ba nga xam ne ni ci jàmm ak salaam ay yaa ngi dégg fi nekk réew Sénégal yëpp féewuloo ngir seen yorin woo xam ne yorin wu bon yorin woo xam tegul fenn yorin woo xam jaaduwul Macky Sall liggéey li mu war a liggéey na dem bàyyi ñu Sénégal yi tànn te ba ñoo forcé kenn Amadou Ba ñëpp ci yem ñoom ñëpp ñoo bokk benn liñ jot liggéey ci nguur gi neexut Sénégal neexut naqari na xale yi jaaxle ñu jaar nañ ci gaal yi dem Serigne Ndiaye bu loolu la gis loolu la keneen ak keneen gis mais leen nit ñi jàmm nit ñi gàddaay na ñii dem nañ Mali ñii dem Burkina ñii dem fu nekk génn réew mi ñii toog Amérique ak France gi ba noonu ngir ragal duggaat ci réew mi tax bu ñu duggaat ci ñu jàpp leen tëj leen koso ngeen jaxas Sénégal yi féewale Sénégal yi bëgg toogaat ci bopp nguur gi Sénégal yi du ko nangu ñu ngi leen xaar ca man gàcce ga suñ demee ñu sanctionné leen xam nga ay sàcc sax bala nga koo def sax daa fekk li la gañ a ndaw mais bu fekkee da laa dóor ci ab bureau nga am fa ñaar wala ñett opposé bu am fa junni ñaari junni ñetti junni dootoo mën a sàcc ci élection te foofu la Sénégal yi jëm a yéen te loolu lay digal Sénégal yi nguur seen nguur jeex na bàyyi leen réew mi ci jàmm ak salaam